ci enregistrement bi dañuy dugg ak yéen rek ci lu jëm ci wàllu relation yi maanaam alaqaat yi nga xam ne mën naa am diggante ñaari table. relation yi nag ñetti façon relation la waaye ñun ñaari la ñuy jël incha allah. première relation bi mooy li ñuy tuddee relation entre un ak un maanaam benn ak benn maanaam table bu ci nekk mën naa am benn enregistrement ci beneen table bi. maanaam table membre bi par exemple membre bi mënta yor lu dul benn poste, waaye poste bi tamit kenn mënu ko yor ku dul benn membre. maanaam benn membre du nekk président par exemple nekk secrétaire général, waaye benn poste ñaar nit mën nu koo yor. loolu moom mooy un ak un. léegi pour nga établir relation boo xamante ne bi un ak un lay doon, premièrement sa structure tableau sa table da ci am solo. nan nga tege woon sa table, léegi ñu dellu ci table yi ñu xool nun ko tege woon. léegi ñun mode création, léegi table bi gis nañ ni numéro kii bi clé primaire bi mu ngi nekk fii ci numéro automatique. beneen table bi ñu dem mode création, clé primaire mu ngi nekk référence membre, maanaam ligne bi nga enregistrement bi nga xam ni foofu la numéro membre bi di nekk. léegi boo xoolee clé primaire bi lan moo tax mu nekk ci fii référence membre bi waaye daal di nekk fii nii ci numéro membre bi, parce que dañoo soxla un ak un. léegi pour ñu def ko relation un ak un, ñaari ligne yi nga xam ne moom ngay relier enregistrement yi nga xam moom ngay relier ñaari table yi faaw ñaar yëpp ñaar yëpp nekk clé primaire. te boo gisee bii nii léegi bii lañ jël mu nekk asas bi wala première table bi numéro bi moom mooy clé primaire, deuxième table bi référence be moo nekk clé primaire. waaye boo xoolee type de données bi nga xam ni mooy nekk ci ñaari enregistrement yooyu nga xam ni wala ñaari champ yi nga xam ni moom mooy nekk si ngay relier ñaari table yi tamit même type de données lay doon. que boo xoolee fii numéro automatique lañ ko def, fii mu nekk numérique, parce que lan moo tax ñaar yëpp ci wàllu mënoo bi def ni bi numéro automatique bee nga def ko texte wala date et heure wala yooyu yëpp dañuy bokk benn type de données. ku ne xam ne numéro automatique ak numérique même type de données bi la, donte am na benn différence bu ndaw, waaye min xaysu nawul bayaanaat bi muy jël même la, ndax yëpp ay arqaam lay jël. loolu moom moo ci am solo. donc yooyu faaw nga bàyyi ko xel pour nga mën a créer relation. léegi ñun dañuy ñëw dem mën nañoo tëj suñu kii table yi ñu dem créer relation yi. léegi pour nga créer relation bi d'abord da ngay ñëw fi ngay dem outil de base de données, ngay ñëw taxaw daal di ñëw fii ci partie bi nga xam ne mooy relation, nga def bés fii nii mu ubbi la relation yi. léegi actuellement pour nga afficher table yi am nga fii lu tudd afficher table, wala nga def clic droit fii nii def afficher la table. léegi boo afficher di nii nga ajouter sa table yi nga xam ni si ñaar yooyu nga bëgg a def relation yi. léegi boo ajouter sa table pare nga tëj. léegi pour ma créer relation un pour un, comme ni ma ko waxoon clé primaire da ci am solo. léegi pour loolu ma defoon damay taxaw fii nii ci benn bi nga xam ni ci benn table ma ñëw taxaw ci clé primaire bi, cliquer téye daal di xëcc dem ba ci beneen clé primaire bi ma bàyyi ko ci kawam. léegi mu ubbil ma lii. léegi boo gisee ni mu ko tege bii mooy table bi nga xam ne mooy table membre bi, moom mooy table asasi bi, mais bii mooy table nga xam moom nga ci lié. léegi mën ngaa def fii appliquer l'intégralité référentielle, maanaam boo ko defee maam ñoom ñaar mu koy waxat sax àlaaqa bi day daal di mat sëkk daal. nga xam ni par exemple boobaa boo ñëwee def fii mettre à jour en cascade, léegi loo def fii rek maanaam table yi loo def fii rek day ànd ak bii nii. waaye boobaa sax li ci gën a doy waar mooy fii ni daf mën a ajouter dara benn kii ginnaaw bu amee fii lu dul amul fii daal. maanaam pour nga ajouter benn donnée ci table membre kii bi nii poste bi, faaw nga information boobu am déjà ci
table membre bi. Par exemple boo newoon yokk benn poste ba pare daal di koy mun la référence membre ban la nga dem ni ko référence membre 3 te moom si membre yi amul ku ci am numéro 3 boobaa du mën a nekk. léegi tamit léegi loolu moom mooy waral nga def mise en jour en cascade les champs, maanaam saa boo defee tëj automatiquement da koy tëj da koy saa boo doolee ay information automatiquement daf koy tëj. waaye tamit effacer à cascade bi lu muy indi su ma ko enregistré woon su ma supprimer benn membre fii nii automatiquement daf may supprimer leen poste bi fii nii. donc te loolu soxlawu ma ko ndax mën naa supprimer benn membre keneen ñëw jëlaat place am ca poste ba. donc mën naa def mettre à jour à cascade les champs correspondants, mais naa dindi bii nii. su ma neexee ma bañ koo def comme relation 1 à 1 laa nekk mën naa ko def mën naa ko bañ a def. daa def créer relation bi taxaw na. boo gisee li lay wan ni benn ak benn la mooy 1 ak 1. lim lay wan mooy table bii nii mënta am fii lu dul benn membre, table bii tamit mënta am fii lu dul benn enregistrement. léegi ñu daal di mën nanoo tëj fii daal di enregistrer li nga xam moom lañ liggéey, daal di ñëw ñu ubbi table yi ñu xool. léegi boo bësee fii nii defagoo fi dara moo tax mënoo fee seetlu leen loo xam tam wane na relation. mais naan ajouter benn membre par exemple Diop prénom Assane. léegi nan yamandi foofu boo gisee fi def dafa ma def 4 parce que dama def première ay enregistrement yu njëkk yu ma jot a def daal di koy supprimer. te clé primaire dañ ko xamee woon kii bi nekk clé primaire benn information du fa répété wu. donc boo supprimer benn rek dootu fa amati. loolu moom moo tax fii 4 moom moo fi am. léegi nan dem ci beneen table bi. léegi nan enregistré li nga xam ni moom lañ fi ajouté. léegi ñu ubbi beneen table bi automatiquement gis nga table membre bi defal na la kon léegi mu ngi xaar nga dugal ko ca table kii ba table poste ba dara. su la neexee nga dugale ko fii nii nga xam ne boobaa boo dugaloon fii rek boo ajouté woon fii benn poste rek automatiquement da lay dugalal numéro bi nga xam ne mooy référence membre bi. ñu xool par exemple boo ñëwoon def président gis nga ne na numéro 4 nga def président jeex na. léegi moom président la. léegi boo ñëwee ci table poste bi defal actualiser sëñ bi dama actualiser sama table bi ma actualiser fii ñëw ubbi poste actualiser ko mu daal di ñëw. donc ñëw na mais nan essayé waat leen nanu ñëw defaat beneen poste par exemple secrétaire général par exemple secrétaire daal di koy bëgg a joxaat référence membre ñu bëgg ko joxaat 4 entrée. fii la lay liggéey bi di feeñe day daal di lànk ni kii boobu mënta nekk parce que clé primaire la mënoo faa am 2. léegi lii moom mooy li tax rek ñu naan 1 à 1 parce que gis nga même poste bi nii poste bi nga xam ni kii mooy membre bi nga xam ni moom moo tudd Diop Assane. léegi bi mu xisee ba nekk présent pare mënoo koo ajouté waatal beneen enregistrement fee maanaam mënut la yor beneen poste fee. léegi lii pour nga indi solution nan ko jox beneen membre ñu xool. mais waxoon naa leen ni boo ñëwee fii nii boo ko joxee keneen te amul ci première table ba du ko accepté. ñun xool référence table ñu jox ko numéro 5 ñu jox ko numéro 5 ñu enregistré moom it day lànk parce que numéro 5 amul fële. léegi nañ ko def ok ñu daal dem créer membre numéro 5 daal ñëw membre numéro 5 Ndiaye Pape daal def entrée. léegi ñun créer membre numéro 5 ñu def mise à jour ubbi ñu dem def fee mise à jour poste bi. léegi defoon nañ fi numéro 5 nañ def entrée accepté na ko automatiquement ñu actualiser ko ñëw ubbi membre actualiser fii. léegi ñëw na li moom mooy 1 ak 1 maanaam benn membre bu ne mënta yor lu benn poste bu ne mënta yor lu dul benn membre. gis nga boo ubbee fii mu wan la ban membre moo yor poste boobu ak nii. loolu moom mooy idée relation 1 ak 1.
léegi ñu jàll xool lan mooy relation à plusieurs, maanaam par exemple benn table benn bi su ma yoroon centre commercial par exemple am ay client ak ay commande, benn client bu ne mën naa am ay commande yu bari, waaye benn commande bi ci boppam mënoo ne client yu bari ñoo defandoo ñoo def commande bii nii. benn commande bi nga enregistré mënoo ne client yu bari ñoom ñoo ko def. léegi ñu xool léegi loolu nu muy amee, mais d'abord comme amuñu fi table yi ñu soxla, soit ñu imma ñu créer ko imma ñu jële ko feneen. léegi dama ciy profité waale ñu jàngale nan la ni jële ay bagages ci biti Access dugal ko ci Access. léegi pour nga def loolu liñ ciy gis rek mooy nooy jële bagage ci Excel, feuille de données Excel, ñu jële fa ay données dugal ko ci Access. léegi pour loolu dañuy ñëw fi données externes, daal di ñëw bës fii nii ngay xool importer et lier, ñun ñaari rek lañ fiy gis incha allah. premièrement mooy Excel. léegi lii nii place bi nga xam ne fi ngay jëlee fichier bi, lien bi, bu fekkoon xam nga nu mu demee mën ngaa bind fii tur beeg yooyu rek daal di koy kii. par exemple su ma defoon population, si je ne me trompe pas population la sama table tudd, population peut-être. léegi façon importer les données source dans une nouvelle table de la base de données, maanaam day jëlee données daal di koy indi fii, indil la ko fii nii, indil la ko ci sa base de données bi, waaye du am benn alaaka ak table ba nga xam base fa nga ko jëlee woon, maanaam modification yoo def fii du feeñ fële. bii tamit moom boo ko choisiree moom dala naan nga jël copier ci li nga sa données yi ngay jëlee ci biti di ko indi, waaye doo ko naqal doo ko kii, waaye da nga ci créer ab copie. léegi boo créer copie foo koy def da nga koy dugal ci benn table. léegi boo defee ni da nga koy dugal ci benn table ci yenn table yi, léegi foofu daf lay demander, dafay def lenn bu fekkee table dafa existé na mu yokk ci ay enregistrement ay champs yu tolloog loolu, bu fekkee existé wul mu créer table bi. fii boo defee lié aux données source, léegi moom li muy am mooy da koy rabtu ak asl ba, waaye bu dee diggante Excel la ak Access, bu fekkee def nga benn taxyiraat ci asl ba day feeñ ci li nga naqli ci biir Access, mais boo modifier dara ci biir Access du feeñ sa asl ba nga xam moo nekk Excel. léegi ñu essayer comme bind naa tur bi, ñu essayer. ok, le fichier Access population n'existe pas, donc ni ma ko bindee baaxul, kon ñu dégg ñu xool. léegi population, lan mooy différence bi, qu'est-ce que je vais écrire, annuler ñu xool population. ok, ñu essayer respecter kii bi ba xam, respecter majuscule bi, population. Je sais pas de problème, de toute façon nan ko ubbi nii population. ok, extension bi laa fàtte, y a pas de problème. léegi nanu choisir benn def ok. donc li nga si mën a jàngate mooy faaw nga def ci extension bi. waaw, pourquoi mu demander microservices licence, pourquoi mu tëjal nu en-tête bi automatiquement, on va vérifier ça. ñun ko commencé à zéro parce que normalement dañoo war a am libre choix pour indi choisir sunu en-tête. léegi premièrement ñu ñëw choisir ko, ouvrir, importer les données sources dans une nouvelle table de base de données, ñu def ok. ok, normalement xaw ma nag lan moo taxoon mu bloqué ko, mais fii nii boo ko dindee léegi sa table bi ngay créer du am en-tête, da koy créer noonu rek lépp nekk ay données direct, mais boo defee nii si lay jëlee numéro bi, région bi, population bi, yooyu mu def ko ay en-tête. léegi nga def suivant. léegi fii nii index bi boo defee non, maanaam day mel ni du ko ishaara, mën na ko bañ a ishaara ci table bi, waaye bu boobaa pour mu bañ a bokk ci table bi ngay créer faa nga def ne pas importer le champ sauté. boo ko coché boo demee ci biir doo ko fa fekk, comme ñu def nii, ñu def suivant. lan moo lay wan ni doo ko fekk, mënoo ko def clé primaire. boo ñëwee def clé primaire gis nga ñaari rek ngay choisir, mais léegi bu ñu delloo ginnaaw ñu daal di def ne pas importer. léegi nan ko def suivant. léegi boo ñëwee pour choisir clé primaire di nga ko mën a choisir. léegi fii daf lay demander rek ndax Access mu créer boppam clé primaire automatiquement
wala yow nga créer sa bopp clé primaire wala nga ni ko soxluma clé primaire, mais ñu nan clé primaire nan créer benn clé primaire daal di koy tuddee choisir bii nii clé primaire bi, def suivant population turu kii bi terminé. fii mu demande ndax da ngay enregistrer état bi nga jaar pour importer document dossier fichier bi. léegi bu fekkee da nga ko enregistré boo ñëwaatee bëgg ko importer waat dootoo dem def étape bi yëpp, mais da ngay ñëw bës ci ñëw di nga gis fii nii importation enregistré, boobaa fu nga ko koy fekk daal di koy bës mu ubbil la ko nga daal di ko importer automatiquement. léegi nañ ko enregistré comme ça mu nekkaale fa, mais nag dama juum du table boobu laa soxla woon, mais de toute façon dinañ soxla table bi ci kanam. léegi li ma soxla mooy table yoon tam daf may permettre ma def relation entre un ak plusieurs. léegi pour ce faire fi ma soxla access la, mais nañ ci profité waale ñu gisaal tamit nu ñuy importer ci access. léegi ñu bës ci access ba tey même kii bi fii boo ñëwee da ngay choisir fan lay jógee, lan laa di soxlaati woon info waaw boutique, je crois que les boutiques la daa def ouvrir. léegi su ma ko ouvree importer des tables, des requêtes, des formes, des formulaires, des états macro, et cetera. mun la si l'objet spécifié n'existe pas, access le crée. S'il existe déjà, access ajoute un numéro au nom de l'objet importé. Les modifications effectuées sur les objets sources, y compris les données de table, ne sont pas répercutées dans la base de données active. maanaam daf lay créer daal table bu bees table yu bees lay créer. bu fekkee table yi dafa existé wul woon, fekkoon da nga ko rabt ak benn table mu daal la koy doolil foofa. bu fekkee naka existé wul mu créer la table yu bees. boo choisir bi lié aux données sources da koy rabt ak asas ba. léegi mun la access créer une table qui conservera un lien avec les données sources. Les modifications apportées aux données dont access sont reflétées dans la source et inversement. Remarque, si la base de données source nécessite un mot de passe, celui-ci est stocké avec la table liée. dégg nga mun la bu fekkee premièrement mooy modification yi vice versa, maanaam boo modifié sa source ba day feeñ fii, boo modifié fii day feeñ si source ba. mun toll leen mu ne fekkee ba source ba dafa doon soxla mot de passe aussi, table bi nga importé beneen bi nga indiwaat tamit day soxla mot de passe. léegi nga def bi lan soxla nga def ok. léegi boo ñëwee table nga soxla wala requête nga soxla wala formulaire nga soxla wala état nga soxla wala loo mën di soxla, ñun table lañ soxla. ndax benn table laa soxla wala yëpp laa soxla, table yëpp laa soxla. ma ñëw def cliquer sélectionner tout, ma sélectionner ma table yëpp, ma def ok. léegi enregistrer étape yi ma jaaroon mën naa ko enregistrer, mën naa ko bañ a enregistrer. léegi nañ ko enregistrer wàññi dara daal di jàll. léegi kon gis na nan la ñuy importer jële ci biti, moo xam ci access moo xam ci excel. léegi nan dugg ci wax léegi nag relation bi nga xam ne moom lañ bëgg a créer entre un ak plusieurs, maanaam diggante benn nga xam ne table bi nga xam ne mooy asas bi, benn enregistrement bu ci nekk ci table boobu day mën a am ay enregistrement yu bari. par exemple table bi nga xam ne mooy asas bi di table client, par exemple boo ñëwee boo nee par exemple Njaay mi Babacar Njaay mi mën naa am ay commandes yu bari si exemple bi lii, waaye dañuy supprimer exemple yi ñu fi def incha allah. waaye ragal naa buñ ko supprimer tamit mu am problème fii, ndax anamu on verra. léegi de toute façon moo ngi noonu. léegi dinañ xool exactement ci ban kii lañ ko lii, bu ñu xoolee fan la relation bi ban kii lañ utiliser pour créer relation bi, dinañ comprendre ndax dinañ ko soxla supprimer wala déet. waaye d'abord relation bi dama ko créer woon, léegi naa dem données relation. léegi ñaari relation yi comme soxlaatuma ko, mën naa def nii, ma ñëw fii masquer table yi nii, ma ñëw masquer ñaari table yi daal di afficher la table, daal di ajouter sama table la client ak commande ko sélectionner ajouter ok. léegi gis nga relation bi mu ngi nekk diggante référence client ak
ak ID client. léegi boo xoolee un ak plusieurs lu mu si jublu mooy benn enregistrement bu si nekk fii mën naa am fii ay enregistrement yu bari, waaye maanaam mën naa am ay commandes yu bari. benn client bu ne mën naa am ay commandes yu bari, waaye fii benn commande bi fi nekk benn client rek moo ko mën a am. léegi nan affiché table commande ñu xool. par exemple boo xoolee commande yi nii kii créé ne ay kii disque yooyu ci kii nii commande bi nga xam ni branche bi nekk Thiès la, kii créé commandé na ay RAM, quantité bi 5 la, prix unitaire yooyu yëpp amul solo. léegi référence client ba 1 la. boo xoolee client 1 am na mu ngi nii, client 1 mu ngi waat nii, donc ñaari enregistrement yëpp client 1 moo ko moom. boo xoolee client 6 moom commande bi moomaat commande bi. client 2 am na fi 2 commande moom it. waaye boo demee ci table fii kon di nga gis ni même boo ñëwaatee léegi ci table ñu dem table client. boo ñëwee table client maanaam mënoo am benn commande, mënoo ko rabt ak plusieurs clients. léegi benn commande bu sa nekk mënta am fii ay clients yu bari, waaye benn client bu bare bu ne mën na am plusieurs commandes. loolu moom mooy fikra bi. léegi nan laay créer relation bi nag, nan dem ma jéem a supprimer relation bi si ça ne posera pas problème. léegi ñu jéem a supprimer relation bi da ngay taxaw fii nii ci activer kii bi nii ba pare. léegi def modifier ma ko, taxaw ci nii, clic droit supprimer, ndax dina ko nangu. êtes-vous sûr de vouloir supprimer? ok, léegi supprimer na ko. kon table ba du am. ma xool ndax effet bi lu mu doon. gis nga client yi léegi amatul client benn amatu ci ak sa moroom relation. gis nga ni kon instant bi commande yi mu nga nekkatu. léegi gis nga tamit fii référence client yaa ngi mën naa koo supprimer su ma neexee, waaye su ma ko bàyyee nii, su ma relier waatee table yi, normalement automatiquement client bu si nekk daf koy référence bu si nekk da koy delloo ci client bi. par exemple un bi da ngay seetlu ni Babacar Ndiaye bi moom moo ko moomaat. léegi ñun dem créer waat relation bi ñu xool. léegi comme la même chose da ngay jàpp fii rek ñëw teg ci référence kii bi. léegi daal ñëw fii léegi su la neexee fii moom nga def effacer en cascade, parce que boo supprimer client bi commande yi mu defoon jaratul nga koy garder, parce que yaakaar bopp loolu laa jàpp man bopp. donc ok, le moteur de base de données n'est pas pu verrouiller la table des commandes car il est déjà utilisé par une autre personne ou un autre processus. ok, ma xool ñu fermer loolu, ñu tëj ci table yi, ñu créer waat relation bi, appliquer référentiel. ok, léegi nangu na ko, tëj nañ table yi, nangu na ko. léegi ñu dem enregistrer suñu li ñu créé, daal ñëw ubbiwaat ñu xool. te ubbee day daal di ñëw boo léegi gis nga ne automatiquement bu si nekk joxaat na ko ki nga xam ne moom moo ko moom. donc loolu moom mooy li nga xam ni moom mooy relation ak plusieurs. boo ajouté benn commande rek automatiquement daf koy, su ma ñëwoon ajouté waat benn commande fii par exemple ban branche la, nan ko delloowaat Thiès ak y a pas de problème. branche bi nekk Thiès la, commande bi lu mu doon RAM, quantité 7, prix unitaire lu mu doonati sax 20 000 la. léegi prix ki bi nu indi la ko automatiquement. date de commande le 22 lu yenn maana le 28. léegi fii mën naa koo jox si client yi fi nekkoon ku ma ci neex, waaye su ma ko joxee client bu existé wul feet du sotti. nan xool ndax client bi am na fa.
8 entrée client 8 am fa kon mën nu koo jox faaw ñu créer client 8 d'abord pour mën koo jox ab commande. loolu gisoon nañ ko, léegi nañ ko joxaat client 3 par exemple. ok ñu def mise à actualiser, ñu ubbi table commande, ñu xool client 3 ndax jël na ko en charge. dernière commande bi Thiès 7 mu ngi noonu automatiquement. loolu moom mooy relation entre table yi. bi njëkk a gis mooy relation entre 1 ak 1, bi ñu gis mooy bi ci topp relation entre 1 ak plusieurs, maanaam benn bés nekk mën a am fee lu bari. donc loolu mooy type de relation yi nga xam ni bëggoon nañ koo gis ci enregistré ko ci kii bi nii ci dawra bi. léegi après xam naa dañuy jàll ci yeneen rek. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.